groupe des médias mi xëy tey xuus sa pencum ndawi réew ma ndekete yoo de mbaxuus gaa nga sa assemblée nationale kuy wër kon koppar bu yomb ku bëgg kon tekki bu gaaw te doo ñàkk doo ca sonn fexeel rek bu dugg assemblée nationale Tribune nee na de assemblée nationale la gaañi kon def gâteau anniversaire gaañaa ngi koy paccoo nu ne jeex na bokkum di ko dëggal yootul Tribune teg sa waa grand place gestul vox populi jeex na bokkum nee na la woon neegul de suñu député yii de ax ya woon kiif mburu foofu ko fëriñ seen calcul yëpp mooy fexe ba feesal seen compte bancaire noos gundaandaat kontaan continuer lii rek moo leen yitteel nag ay calcul politiciens yu nga xam ne nii enrichissement sur le dos du peuple lay doon Thierno Bocoum nee na kat xëccoo bi yëpp li ko waral ay privilège la neex la Thierno wax de nee na yootul kon groupe parlementaire yi li waral xëccoo bi de jàppale ne kon groupe parlementaire bu sa nekk lu mu gàtt rek dinañ la jox fonds bu toll ci 2 millions jàpp juróom ça dépend rek ci groupe parlementaire ba na mu toll te nag njiital groupe parlementaire bi dina laar salaire bu toll ci 2 millions boole ko salaire am laa la wax de salaire yu député am ay waay ndaw samba ñu ne teete waay carburant bu dul jeex 1000 litres lañ lay jox xanaa lii mooy foo jaar yoon la dawal ba mu neex la dama ne jiital parlementaire bi dana laal 2 woto 4x4 maa la ko wax dina am secrétaire am bureau bu nga xam ne dañu koy équipé ba mu ne muut ak crédit téléphonique boo xam ne du jeex benn yoon wooteel fu la neex illimité te du la dikkee dara nag du génn sa poche ay waay ndaw sàmm lii daal mooy golo di béy baa buñ di dundee waaw xaalis yu askan wi la de ñoo cotisé jox leen ci lan dee leen dem assemblée nationale ñi nekk fa di tàccu ñi di xeex bay sànnintey marakis ñenn ñi sëgg seen portable li seetaan mikke ñu jox leen baxuus gii neexul ba neex waaye mbégte maa nga assemblée nationale de ndekete doon député du ay caaxaan le quotidien yéen a kaay ni kon les députés touchent le fond waaw fond koppar laa lay wax de lu jackpot Thierno Bocoum nee na assemblée nationale bi ñu soppi gâteau anniversaire tong national neexul ba neex waaye lii dafa war a dakk nag Birahim Seck ne xaw ma ñande waaye yeewi ñii waaw waaye yeewi askan wi ak lii ñu wax askan wi yëpp tey jii bu ñu taxawalee ay groupe parlementaire yu bari ak yàqub koppar ba ñu gis ne moo ci dëxañu su yeboo ñu xam ne woor nañu askan wi lii nag trahison dëgg la te su boobaa nee naa la kon ñoom ak ñi fi yem ñoo yem kiif le témoin yéen a kaay ne bu yeboo ngeen jàpp ne kon ñoo yem de ndax juróom benn groupe parlementaire sa assemblée nationale bi yeboo ñu xaar ko fa nag tong baa nga sa place Soweto lii la yéen a kaay bi wax suux suwaa nii lu mu gàtt it jàppale ne kon waaye yeewi wàllu de daañu am ñetti si ay groupe parlementaire l'observateur ni wax ji ku l'intercoalition yeewi wàllu tong national bi moo ko nar a tas ndax candidat yaa ngay jaabaa jonge de kay candidat yi sakkan nañu lool ku si nekk nag bëgg a jiite assemblée nationale te ku nekk nangu ta bàyyi Lamine Thiam tànnee fa Abdoulaye Wade El Hadji Ahmed Aïdara nee na kenn gënu ko see yey suux suwaani député maire bu Guédiawaye ala accu la woote ñaani bañ naa la woote El Hadji Ahmed Aïdara nee na candidature am biyee boo ñu xam ne du si dellu ginnaaw benn yoon ndax nag moom door na campagne am ñu nangul ko ñu bañ ko nanguli door na campagne am El Hadji Ahmed Aïdara député maire bu Guédiawaye nee na mbër muy daande moo neexaandal dimanche dama ne El Hadji Ahmed Aïdara nee na kuy naawa neex a sànni man damay dem de te li leer ba leer moo di boole ma sampee biyee boo ngeen xam ne am ngeen dam sa assemblée nationale maay jiite assemblée nationale ndax damay gagné door naa sama campagne maa leen ko wax te fu leer laa ko teg nag gis la si biir Benno Bokk Yaakaar waxtaan naa fax ay député yoo xam ne nii waatal nañ ma ni giiñal nañu ma ni man la ñuy votel bés ma sampoo El Hadji Ahmed Aïdara nee na du ay caaxaan de du ay fo jàppale na kon ci biir Benno Bokk Yaakaar am naa fa ñeenti député yu nga xam ne nii waxtaan naa ñoom ba noppi nee nañu man la ñuy votel bu ma sampee sama nënd xanaa kon wax ji jeex na ñeenti député laa lay wax de ci biir Benno Bokk Yaakaar kon gaa ñu waajal leen trahison la wala doole doxul jàmm wala waxtaan wu neex la jàppale na kon El Hadji Ahmed Aïdara nee na ñeenti si la ñu toll ma leeral leen ñeenti député yooyu ay socialiste si lañu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar wax naax ñoom ba noppi nee nañu naa samp sama nënd waatal nañ ma giiñal ma ne man la ñuy àndal le vrai journal nee na laaj bi ñëwaat na de mbaa du coowal palu gi du tas yeewi askan wi ndax su fekkee ñoo doon wax ni kon cumul de fonction dafay dàkk bés bu ñu dikkee am na si ñoom ñoo xam ne kam sañu leen kaa wax de déedéet waa Barthélémy Dias nag sa la bokk député et maire lay dégg Ali Kane moo ko sañ a wax joxel sa benn ndombal tànk El Hadji Ahmed Aïdara député et maire lay dégg le vrai journal ne maa yey ka samp laaj bi mbaa du lii rek nag moo nar a tas waa yeewi askan wi le vrai journal ni kon loolu moo say xeeñ de tasar rek ba gaañu ne tous tasar suñu député et maire dañu koy téye ba kenn wax ne rek nañu joxe benn ndombal tànk bi critique yéen a kaay ni xëccoo beex bu xante bi jaru ko de ndax opposition bi lu ñu manti def rek bi yeboo ñu xam ne kon assemblée nationale ko koy jiite majorité bi lay bokk te nag majorité bi umpul kenn Benno Bokk Yaakaar moo ko yore bu ñu waxee Benno Bokk Yaakaar nag umpul kenn it waa APR lay doon réew mi quotidien ni maa nga primature tanike wasaana de carte gi leer na turu premier ministre bi xam nañu ko c'est acté ndaamal Kajoor lay wuyoo Macky Sall jël na Idrissa Seck def ko kon premier ministre loolu c'est acté donte am na ñu nga xam ne ni ay siisumaan lañu waaye terewul de moom la samp xanaa kon lii mooy tapis rouge ndax nag su fekkee 2024 président Macky Sall mii sampul ndëndëm bi boo ngeen jàpp ni kon candidat Benno Bokk Yaakaar du kenn ku dul ndaamal Kajoor Idrissa Seck l'enquête yéen a kaay ne kon bi boo mu waajal de ndax 2024 boobee yi Khalifa Sall mii dana samp ndëndëm wala su ko sampul it bi boo mu xam ne mooy sànni tàcceewum ndax diggante 2017 2022 umpul kenn kon Khalifa Sall mii bu doon bëri ñu ne tur képp la desee doole ja nekkatu fi waaye ak législative yi gis nañ ne ma wanewaat
boppam wane ne kon dese na ay ngale ji kon nag romb te réccu la 2024 bi su dëggalul boppam ba sampul ndëndëm suyee boo mu xam ne kon kala kurus satala ak yarum sikkim lii rek moo koy dese nag dem à la retraite Sud Quotidien ni kon Macky Sall de xalaatul loolu xalaatagul dem retraite déedéet xalaatu ko benn yoon nag ndax ay calcul yi mu nekk jamono ji waaw ay calculam moo di ani nan lay def ba am troisième mandat ani nan lay def ba jubbaat rek waa Benno Bokk Yaakaar dajale famille libérale bi lii rek nag moo ub bopp président Macky Sall lii ub bopp waa PDS mooy Karim Meïssa Wade Walf Quotidien samp na laaj bi de nee na mbaadu Karim mii de mooy cas bi nekk ci biir PDS L'As Quotidien ni nirulu ko nag ndax gaañaa ngay démissionné rek di dem ëllëgu parti bi la dem na de aha kay Bassirou Ndiaye si laas yéene kaay nee na li ndax di woon yëpp léegi mu neex ndax aatu ma réeroon dana feeñ de yàggatul dara aatu Wade maanaam Karim Meïssa Wade léegi mu dikk Sénégal ñu àndax moom gunge ko rek 2024 mu dugg palais laa la wax Cheikh Dieng ni kon dugg palais ñàkk dugg palais kooku sama yoon nekku si ndax parti démocratique sénégalais ndem si yàlla ci man la tourné naa page bi yootu Les Échos Cheikh Dieng nee na ñi yaakaar ne nag damay transhumé nanu naan ndox te tëddi ndax président Macky Sall de yónni na ku ne waaw 2012 la ñu ma njëkk proposé ma des bopp Prosen su fekkee nangu naa transhumé ma bañ te ba fii nag président Macky Sall kon andi na ku ne mësuma koo tëggat mësuñu toog waxtaan waaw maanaam mësuñoo toog waxtaan sauf kon sauf am na waaw sauf Cheikh Dieng nee na sauf ba boobu ma gestu Massaly maa saalewul benn yoon nag nee na tout sauf Mamadou Lamine Diallo jëlal l'info teg sa kon direct news Mamadou Lamine Massaly de mayul dara njiital tekki nee na ko yow moom Mamadou Lamine Diallo yemal ci kuddu ñu roof la ci gaay te nag arrêtel dañu pomper leer ak say déclaration fracassante yi nga xam ne nii ajul ngooñ benn yoon di def l'intéressant te doo tous Mamadou Lamine Massaly nee na ko noppil Laminoo noppil waaw noppil rek balaa ma lay génneel say mbóot xanaa 2012 képp nag fàtte xaju fi barki Dembo Ndiaye yaa fi doon rek défendre président Macky Sall doon ko yalwaan ngir mu def la ko ministre des finances te loolu yëpp xam nañ lu tax de xam nañ lu tax nga doon yalwaan ngir mu def la ministre des finances waaye duñu ko wax boo noppee rek ñu noppi Laminoo bu ma wax loo Mamadou Lamine Massaly nee na njiital tekki gis nga mbënd mii nga jël mel ni président Macky Sall mooy sotti ndox mi fii ci réewum Sénégal réew moo dem fekk fa nag président Macky Sall du sa moroom dafa nekk si liggéey jël Sénégal tekk si yoonu émergence te nag lii àndul ak wax ju bari yow soo ko mënee deel wax rek Mamadou Lamine Massaly mayul dara njiital tekki nee na ko nag yow ci boppam tekki gi ngay woote si boppam moo la raw te loolu moo la naqadi ndax fii nga jaar yëpp tey jii ngay woote tekki boo tekkiwul ba tey ji dootoo tekkeeti te boo amee loolu naqadi nag bu ko giiñ président Macky Sall defu la dara nee na ko Mamadou Lamine Diallo boo yemul de di nga dégg say nopp loo xam ne nii dootoo génnati mukk di wax vocal WhatsApp sa doo ko defati yéene kaay nee nañu Mamadou Lamine Diallo maasaalewul benn yoon nag nee na ko li alerte rek la nag alerte quotidien nii xel dal na ak marché d'intérêt national bi nga xam ne moom la ñu war a door tey jii sa jam ñaajo liggéey ba day door de kay centre d'échange bu mag lay doon diggante kon producteurs yi ak commerçant yi mbégte lay doon sa ñoom ma yootu libération ñu xool nag fii réew mi tollu tey jii kaawteef am na film horreur dëgg nag moo amati ci kër docteur nee na gannaaw astu soxna ma nga xam ne moo faatu woon sa Louga Mami Doura Diallo faatu na de waaw Mami Doura Diallo faatu na doomam kay faatu na si ay conditions yu metti laa la wax kay ndax dafa toll ci mucc ba mu matoo ñu yóbbu ko ca l'hôpital ba mu demee ñu gis ne kii dañu ko waroon césarienne ndax doomam yi njëkk yi dañu ko césarienne gaa ñi ne mukk nag voie normale lay wasine ñu forcé ko lu toll si ñetti waxtu laa la wax muy matu di puus doom ji taw a génne bopp bi rek génn nag amul lu mu souffriréewul ñu ne deetawaay ñetti waxtu doom ji taw a génne gaa ñi téye bopp doom ja di ka buddi ba bopp xeeku kaaw téef dama ne bopp baa dagg yaram ba des sa biir film horreur dëgg laa lay tegal nii gaa ñi xam ne xay am na ñu yootu soxna bëgg koo césarienne ngir génne la des sa doom ja soxna sa mujjee faatu laa la wax lii kay duma ko commentaire fii la réew mi toll di tëjee si yeneen di kay jàngi jëf